chers internautes et amis fidèles d'Info Rewmi voilà tey comme niñ koy defee saa su ne tey nañu am mbégte jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Moussa Cissé responsable politique Ouest Foire APR lu ñu def na ko lu dul nuyu ko bàyyi ko mu nuyoo ko internautes yi balaa ñu tàmbalee Moussa Cissé noo def. maa ngi fi rek soxna Diarry ba yaa ngi am jàmm ñu ngi leen di nuyu à travers yow waa Sénégal 7 yëpp di nuyu waale internautes yu ñuy seetaan. waa di tàmbali d'abord suñuy kàddu ci njëkk jaale ñu ñàkkoon seen ay mbokk si bateau le Joola parce que jàpp naa ne ginnaaw 20 ans après sax douleur buy des la te catastrophe la boo xamante ne dafa dal réew mi yëpp kon ñu ngi tàmbali ci loolu si di leen jaal parce que ku ne ci ñun rek am nga mbokk bu fa dëkk itam suñu mbokk sénégalais yi génn àdduna ci récemment ci ay circulation yooyu yëpp accident circulation yi di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana te taas ñu ci yërmandeem. tey yow yaa nuyu ba ni yow yaa wax ci li nga xamante ne moom mooy bateau le Joola léegi mu def 20 ans mais gis nañ ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ay victimes comme ça ñi nga xamante ne ñoo ci sauvé ñi nga xamante ne nii tam perdre nañ ci seen ay njaboot ñu ngi toog naa ne ki nga xamante ne nii mooy président Macky Sall dafay def à chaque fois bu anniversaire bateau le Joola ñëwee rek dafay dem génn dëkk bi. waaw loolu dégg nañ ko mais li may wax ni xam nga am na yenn yoo xamante ni pour man soxlawul ñu koy wax parce que dee dafa métti. nit ki ñàkk dafa métti daal c'est des douleurs yu métti. leen rek lañ mun mooy masawu coono te itam bon. nu mu koy woowee konko mooy njiitu réew ñu ngi koy ñaan rek moom mu gën a gëstu ñu ci nekk ñu ci ñàkk ay doom ay papa. ay waajur ñu gën leen gëstu parce que après 20 ans comme nu may wax même su fekkoon tey la rek la douleur est là. leen rek lañ mën ñu accompagner leen jàppale leen daal man appel boobu laay lancé au président Macky Sall mooy mu gën leen gëstu rek. ok merci beaucoup ñu gis ni ki nga xamante ne ni tamit mooy Mimi Touré. gis nañ ñi nga xamante ne meloon na ko ci ki nga xamante ne mooy président Macky Sall mais depuis daal ñu gis ni le président Macky Sall dafa ko président assemblée ba tey mu ngi heure sortie yëpp dafay génn di attaqué ki nga xamante ne mooy le président nan nga gisee loolu ay ñan jàngat nga si am. en fait moom pour dama ci man responsable soo dee da ngay def politique responsable politique bu nekk rek. war nga li ngay def lu ne rek nga xam ko nga sàmm ko. nga xam fu ngay jëm lu may wax nag ambition nit ku ne war na am na droit am ambition. si elle a ambition remplacer président Macky Sall ëllëg ci biir. parfaitement am na ci droit. parce que damay wax rek sénégalais yi ñoom ñooy fal. mais lépp lu waay di mënti def rek man lu may wax rek war nañ ko mën a def ci mbirum gentleman daal pour man politique mbirum gentleman la. waruñu yegg ba di waxante yenn kàddu yi te bon espace politique bi dafa laaj sax ñu pacifier ko. du ñu ngi woo rek ku ne rek daal mu xam. le sens des responsabilités mais est-ce que du mbetteel bi mu am tamit moo tax muy doxale ni muy doxale. waaw mun quelque part xam nga si tu te mets à la place de la personne mun nga ko comprendre. mun nga nii def naa lii mais comme on dit bon vu que président moom lañ jox ay prérogatives mun a tànn lu mu ko neex si coobareem ak si tey bakkanam. tamit pour man si seen diggante ñoom ñaar mais rien ne lui empêche d'avoir valablement une ambition et de pouvoir dem laaj Sénégal yi bés bu ko Sénégal yi tànnee mu dëppoog lu yàlla bëgg rek bon ñu xam ne lii loolu am. mais bon dans ce cadre là li may wax rek mooy elle a été dem na ba fenn fu gën a kawe lu dul nekk na premier ministre. am na ay responsabilités yu bëri yoo xam ne président Macky Sall def na ko. donc à un moment donné pour man c'est vrai qu'on est dans l'espace politique mais waruñu yegg ba fenn fii daal franchement waaw. war ñu fa yegg. mais mbetteel moo demee noonu. waaw sax moo tax ma la rek mën la comme ni ñu koy waxee. moo tax ma la comprendre naa ko j'essaie moo tax comprendre naa ko waaw wax dëgg comprendre naa ko mais bon. nañ ko def lépp ci nu mu gën a rafete daan nañ ànd. muy rafet xam nga tey sa xarit bi ngay àndal nii ak yooyu. bon comme niñ ko Olof Njaay di waxee rek bañ ak laamin ñoo dëkk léegoo léegi ñu laale. même soo leen laale ba pare war nañ ñeneen ñi waruñu ko dégg bakken waru ko yëg wala bët waru ko yëg parce que lépp seen biir la xewee war nañ ko mën a gérer. ci nu mu gën a rafetee rek. mais mbetteel boobu nga xamante ne moo am ci ki nga xamante ne moom mi tudd tamit. mën naa ne Sénégalais tamit mbetteel boobu la ñu am ci kii Matar Ba. waaw mais xam nga des fois comme li may wax ni ay choix wu njiitu réew.
su ma ko ramener ci échelle bu gën a ndaw même nga nekk des fois ci benn posture nekk directeur de société wala nga nekk fenn des fois tu es amené à faire certains choix yoo xamante ne mun nga wax ni la logique des uns mënu ko comprendre mais yow peut-être le choix boobu noonu dina am leneen loo xamante ne moo koy mooy waral nga def yi ni choix yooyu donc dans ce sens-là je pense que c'est au président Macky Sall de répondre bon moom moo war a répondre lu waral ma def lii lu waral ma tànn lii donc cela veut dire que en tant que responsable politique APR ànd nga ci li nga xamante ne moom la Macky Sall def ànd nga ci gouvernement bu bees bi ama tey bon lu may wax nii ñun d'habitude on a l'habitude de faire de la politique tout en pensant que lu may wax ni ñun suñu président Macky Sall dëgg la mooy président réew mi mais moom secrétaire général u APR la tey lu may wax rek moom dafa doon président parce que daa am ay ñu bëri ñu ko jàppale te pour man ay xalaat yuy dooleeku la rek ci vision am ci xalaatam parce que benn nit rek moom kese mënul donc ku ne war nga mën a am xalaat nga mun ko ci wax ci parti loolu mooy dundal sax parti loolu laa gëm mais lépp war nañ ak cadre buñ koy waxee ak buñ koy defee mais su ñëwee def nii le choix comme je dis demain moom moo nar a répondre devant les Sénégalais parce que moom lañ tànn donc su amee xalaatam ak vision ñëw ne génnewoon naa fi poste premier ministre indi naa ko indiwaat na gouvernement bu bees mu am lu mu leen laaj ci benn période donnée peut-être léegi lan lañ koy nattee comme que moom wax na déjà gouvernement point yii laa soxla ñu def ko parce que gis nañ action yu mu njëkk def mooy wax ci cherté de la vie pour ñu wàññi ko gis nañ li mu wax mun na nekk benn gouvernement de combat boo xam ne dañuy dem ci soxla askan wi gaawantu ko baral ko léegi nag nañ ko nattee ci loolu parce que moom teg na ci lan lañ ko mën a nattee léegi nag comme que defagul une semaine wala 2 semaines bi ñu leen tabbee tamit leen lañ mën a xaar mooy nit suñu leen mën a nattee rek mooy ci jëf dañuy xaar di leen ñaanal nag ndam parce que suñu réussir tamit jàpp naa ni pour Sénégal yëpp la ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal gouvernement Amadou Ba di ko ñaanal ñëpp incha allah suñu amee ndam rek ñun ñëpp ñoo am ndam parce que ndam lan troisième mandat non pas troisième mandat parce que le troisième mandat parce que gars yi nee nañ lépp pour troisième mandat moo tax mais xam nga balaa ñëw egg février 2024 dafa am tey ba pare incha allah yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp ci tal ak tey bakken mais déjà préoccupation sénégalais ñu mun ci taxaw parce que xam nga 2024 wóorul kenn di nga ko fekkee lu ci aju njëkk mooy soxlawu askan bi ñu mun ci taxaw ba pare moo xam comme nuñ ko élaborer ci wàllum dund gi ci wàllum éducation ci wàllum yooyu noonu yëpp ñu taxaw ci loolu mooy farata bi parce que leneen li suñ ci tollee les sénégalais vont devoir choisir te yaakaar naa ni dinañ tànn koo xamante ne bon incha allahu rabbi dina baax ci askan bi loolu lañ ñaan mais yaakaaru loo ni lii daf ko waroon def bu yàgg war woon xaar ba période bi nga xam ne sénégalais ñu ngi sonn sénégalais ñu ngi koy attaqué de gauche à droite muy door a def bon xam nga comme je dis bon xam nga ce serait prétentieux de dire que sax bon président lii la waroon def parce que nekkuma place am xam nga nit koo nekkul place am. mais responsable politique non. waaw mais même si vous êtes responsable politique comme je le disais tantôt à un moment donné c'est à la personne moom moo mun a xam. selon son timing selon lu muy dund selon lan la nekk ak yan jafe-jafe la jànkonteel. mu tànn. il l'a fait trop tard ou bien trop tôt. loolu man lu ma jàpp ni mooy les résultats. moom moo koy àtte mooy les résultats que le gouvernement va apporter yooyu moo koy àtte incha allah. inondation bon les inondations la gestion des inondations dafa métti trop parce que nit ku ko dundul doo ko mën a xam man ñu ngi maa ngi fàttaliku en 2014 am na taw yu métti yi fi amoon Ouest Foire vraiment mu doon bokkoon ci quartier yu gënoon inondé ci Ndakaaru jamono jooju bon ñu gis ni vraiment aussi tam ñëw nañ ci jàppale nañu gouvernement bi ci lañ ñëwee def sax ay canalisation eaux pluviales yi ñu mun ko évacuer donc su dee ñun loolu lañ dundoon ñu gis ba léegi jamono ji am ñeen ñu koy dund mënuñu loolu masawu leen coono di wax ni liggéey boobu noonu war nañ ci taxaw parce que lépp loo xamante ni dina tax nit ki mun a dund ci jàmm ndax inondation dafa métti nit soo xoolee ba léegi am na ay kër ay écoles yu nekk ci toujours dans les eaux loolu dafa métti te dafa métti loolu masawu leen coono di ñaan nag ñoo xam ne ñoo nekk ci bopp yoon noonu ñu gaaw baral yitte
ba nga xamante ne suñu mbokk sénégalais yi fa nekk ñu mun ci génn si jàmm ak salaam. incha allah rabbi tey jii ñu gisoon ki nga xamante ne ni mooy Barthélémy Dias dem na fi nga xamante ne mooy TFM attaqué ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. ñu gisaat tamit ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. génnaan na def la même chose tey jii loolu nan nga ko gisee yow lan moo si say xalaat lan moo si say kàddu. xam nga tey comme je dis la politique su dee étymologiquement dañuy wax ni mooy c'est l'art de bien gérer ses affaires ou bien c'est la gestion de la cité. tey ku wax gestion de la cité yaakaar naa ni lu si jiitu da nga ci nar a indi ay vertu valeur. D'ailleurs ci angle boobu laa gisee man par exemple décision bu président Macky Sall jël pour ñu amnistier un peu tous ceux qui sont sous le coup d'une inéligibilité parce que pour man bon sama xalaat lan la ma jox mooy ñu ngi dem ci exploitation ay ressources naturelles lu mel ni pétrole ak gaz te pour man c'est un signal fort bu mu def nii mooy déjà pacifier espace politique ba nga xamante ne képp koo xamante ne dafa bëggoon ñu jox la sa chance ginnaaw boo xamante ne àtte nañ la comme lu may wax nii rek ku ne am nga droit am seconde chance ñu may la su la Sénégalais gëmee ànd ci sa programme ñu mun la tabb mais nag pour revenir à yow li nga mën a li ngay wax léegi ci attaque yooyu noonu jàpp comme nu ma ko waxee rek ci sama njëlbenn kàddu politique mbirum gentleman la politique suñ koy def pour man ay valeur ak vertu dina si dafa war a jiitu loo am xam-xam te adossé wul ci teggin ci yar pour man vraiment amul solo d'ailleurs benn boroom xam-xam da ko doon wax rek science sans conscience n'est que ruine de l'âme mun nañ jàppante opposition def lu muy def normal parce que opposition ci dëkk dafa baax mais il faut que ce soit une opposition républicaine boo xam ne day ñëw nekk force de proposition mais pas boo xamante ni saa yu ñëwee génnee sa kàddu ay xaxaar lay doon wala nga wax loo xamante ni suñu gëstoon ci ginnaaw mu waroo tuuti ak sa waxu démb ak waxu tey waroo daal man loolu moom politicien bu ne rek war nga ci mën a sàmm moo xam au pouvoir que tu sois au pouvoir ou bien de l'opposition parce que askan bi itam pour man mérité wuñu nit ñoo xamante ne dañ nar a ñëw wax seen kàddu ci loo xamante ne suñ génnee fuñ ci bunt bi nii rek fàtte nañ waaw nit responsabilité su dee daa am ay nit ñu bëri ñu topp sa ginnaaw yaakaar la li ngay wax lu ne rek nga saytu ko nga gëm ko mais surtout nga wax ko ci yar ak teggin dafa am solo yar ak teggin pour yenn jaru ko daal aller jusqu'à un certain niveau pour man jaru ko vraiment jaru ko mais pourquoi tamit attaque Youssou Ndour tamit yow xam nga c'est un moom laa lay wax ne man ça aurait été moi du ma ko def c'est leur choix peut-être suñ mu ñëwee attaquer cette personne là bon ak lépp lu mu fi def comme je dis nul n'est parfait mais chacun a le droit d'être dans un camp de choisir ne man diw laay àndal mais diw mi laay àndal ça veut pas dire que parce que diw lay àndal ñu muy liggéeyal ak yooyu yëpp nga attaqué leen man loolu d'accord uma ko man d'accord moom même su may attaqué ak yow ma def ko ci objectivité mu bañ a doon saaga mu bañ a doon xaxar parce que daa bëri nit ñoo xam ne dañuy identifier wu à travers yow te surtout population bu ñu am nii bëri na ay ndaw ku wax ndaw wax fugg nit ku ne rek soo dee responsable war nga mesurer say kàddu daal sooy wax man loolu laa gëm waaw mais saaga yi nga xamante ne gis nañu ñu ngi koy saaga baaxul ci réseaux sociaux yi saaga moom baaxul loolu yow lan nga xam nga saaga baaxul fan ngay nit ki di nattee ne li ñuy def nii baaxul da ngay xool rek yow ku la saaga woon wala mu wax la dara si say waajur wala dara xam nga du la neex mais li ma gëm mooy nit ki loo bëggul ku la ko def bul ko def doomu aadama parce que jàpp nit doomu aadama nga sosal ko wala nga saaga ko à travers réseaux sociaux yi te ku la ko defoon mun a xari la saaga dafa di loo xam ne dañ ko nar a bannir si suñu espace politique ak public parce que bu ñu fàtte ni aussi tam bëri nañ ay rak ay ndaw ñoo xamante ne bon comme nu may wax rek ndaw exemple rek lay jël di xool kenn lu muy def kon suñu yàggee di def ne dañuy jàpp ne lii mooy lu normal alors que ku ne war am nga droit joxe sa point de vue keneen joxe benn point de vue contraire man li ma gëm loolu rek day tax rek ba mbir yi gën a baax tey soo amee xalaat ci lii ma am xalaat ci lii dañuy segg xalaat yi nu mu gën a baaxee rek ñu def ko mais lu ñu nar a gën a bannir mooy indiscipline li fi am yooyu yëpp saaga ak yooyu yëpp non ñu delluwaat ci ay comportement yoo xamante ne yu war mais est-ce que loolu yaakaar nga ne dina yomb ak fi ñu toll nii ci
xam nga pour man dara jafewul il suffit juste de la volonté et bu may parce wax que ni ci côté yëpp daal dama jàpp ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu war a tere saaga yi ñoom ñooy saaga. waaw moo comme souvent ni ñenn moo tax nit ñi mën a àtte bés bu ñu naree dem pour tànn par exemple di nga mën a àtte mais man damaa gëm ni nit surtout njiit da nga nar a jiite ay nit ginnaaw xam-xam nga jiite ay nit ci jikko moo ëpp solo parce que tey doomu aadama boo xamante ne ñun suñ société yi dafa nekk en construction su fekkee dañu bëgg construire suñ société lal ko ci ay saaga ci xaxar wala ci wax yooyu noonu du baax parce que doomu aadama yi soo leen defarul ñoom ñooy ñëw wëlbati ko rek toj société bi nga tabax la preuve ay grève saa yu amee mun nañ manifester neneen mais la ngay gis ñu toj ay bien public te bien public la sa xaalis la sama xaalis la xaalis ñeneen ñi ngay jàppale sax suñ ñëwoon ils sont obligés jëlaat ko defaraat ko xam na loolu amul sens damay dégg nag tey dafa mel ni comme ku mer a jëkkëram war a soxnaam rek jóg toj télé bi su paree day dem jëndi jiwaat donc am na leen loo xam ne il faut savoir raison garder te sooy xeex benn mbir nga xeex ko ak en toute responsabilité mais am na yoo xam ne nañ ko bannir daal ci suñ société parlons d'amnistie nag lan yan jàngat nga ci am parce que sénégalais yi ñu bëri ñu ngi naan le fait que Macky Sall bëgg a def loolu c'est juste pour wàññi doole ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko xam nga nit ñi kenn terewul leen xalaat lu may wax ni kenn terewul leen xalaat ku ne mën nga xalaat du ne man daal man sama point de vue laa ci joxe comme nu ma wax rek sànq pour man c'est une très très bonne chose te tous les responsables politiques de ce pays boor bu ñu munti nekk war nañ mën a am sens ou retenue ak dal suñu xoolee lu xew ci sous-région bi yooyu yëpp ak coup d'état yu bëri yu am ak instabilité yu ñuy dund yàlla xéwale ñu nar a dem vers l'exploitation de ressources naturelles pour man c'est un très bon signal de pacification de l'espace politique parce que gis nañ ni ñu dëkk yu bëri suñuy embrasé wu di tàkk d'habitude ci lay jóge ci seen politique yi wala ay leader politique ñoo xam ne dañuy mën a diriger ay masse yóbbu leen ci yoo xamante ne day indi ay jiixi jaax seen dëkk yi donc pour man foofu laa ko man registre boobu rek moo mu ci gën a neex mooy na indi dal apaisement dans l'espace politique ku ne ñëw mën a dem ci jàmm ak salaam mais lan moo tax mu bàyyi ba moment bi mu doog ko def xam nga lu may wax nii xam nga tey li may wax nii loolu parce que ku nekk ñaan na ko ku nekk wax naa defu ko mu bàyyi ba heure bi mu waaw dina jafe tontu dafay am lu muy xaw a ndur tuuti non mais xam nga président moom moo am agenda am moom mën na natt ne xaar bii mooy moment boo xamante ne propice peut-être ñu dem proposer ko def ko tàbb na gouvernement bu bees gis na ni su ko defee nii on est peut-être bientôt élection jot mu teel nu mu ko defee sax nii baax na teel a dugal loolu ñoom seen xel ñu jàpp ni ñu ko bëggoon nekk ci jàpp ni incha allahu rabbi loolu dina dañ ñu préparer seen programme dem daagaani wala dem uti ji baatu askan bi su leen askan bi falee tam ñu xam ne mais askan bi nee na Macky Sall ak lu mu mënti def 3e mandat dañ ko fi tere. waaw tey nii xam nga nit ku ne am nga ci point de vue man personnellement man Benno Bokk Yaakaar laa bokk APR te li may wax nii man président Macky Sall dafa def lu bëri ci dëkk bi tey mise à part lu ñuy wax ni yëpp politique boole leen ak yooyu def na lu bëri lu baax ci dëkk bi mais am na yenn yoo xamante ne wax dëgg yàlla nañ sa taxaw ne yii nii itam baaxul c'est à rectifier loolu aussi loolu la liggéey la day am yii nii baax yeneen yu baaxul am na yoo xamante ne wax dëgg yàlla lu ñu war a jël la sànni non bëri na am na yoo xamante ne bëri na c'est à améliorer am na yoo xamante ne dañ ko nar a defaraat tey perception laay wax perception bu nit ñi am wax xam nga perception dafa doy waar mooy njort boobu noonu cette perception que nit ñi am par exemple si yenn yu bëri que daa am émission de l'exécutif par exemple ci législative yi si dossier judiciaire yi ci yu bëreeg yooyu noonu perception bi war nañ góorgóorlu ba loolu ñu dindi ko te lu koy dindi pour man am na yenn yu bëri yoo xam ne toog waxtaanee waat ko la am na yeneen yoo xamante ne pour man war nañ ko mën a waxtaanee parce que développement day tàmbalee pour man au niveau décentralisé comme acte 3 de la décentralisation lu baax la lu baax loolu la mais war nañ ko mën a améliorer waat ginnaaw buñ ko essayer parce que pour man ba léegi ñun dañoo nekk essayage ci yenn domaines yi léegi soo jàngatee ngay essayer benn mbir mu baax mu indi la yenn satisfaction yu mu la indiwul da ngay def mise à jour comme nu ko téléphone yi di defee rek nga réparer ay bëgg loolu laa gëm mais personnellement man li ma gëm mooy
de mon point de vue président Macky Sall il a énormément fait pour ce pays lu ma wax léegi dans le cadre de l'amnistie mooy on va vers l'exploitation de ressources pétrolières et gazières et c'est très important Sénégal amu ko de la même manière man li ma gëm mooy le président Macky Sall dans cette même voie doit aller vers des élections yu muy organiser ci jàmm ak salaam te mu bañ ci bokk man loolu laa gëm te pourtant moom laa ci parti bi laa nekk lu may ñaan mooy am na ñeneen ñu nekk ci parti bi ñoo xamante ne mun nañ continuer parce que la laay ñaan mooy un changement dans la continuité le président Macky Sall a énormément fait wéy bu rafet boobu noonu wéy lu mu def dañ ko nar a accompagner ba mu am wéy bu rafet parce que defal na Sénégal liggéey na Sénégal lu man li ma gëm bopp personnellement ci président yu ma fekkee yëpp lu mu liggéey ci secteur yu bëri en si peu de temps gëwuma ni président def na ko man moom personnellement loolu laa gëm. mais Wade def ko. je pense que nee nañ moom ay liggéey Wade rek la nekk. mise à part bayre bu suñu maam am. te yàlla guddal fanam wax dëgg yàlla décomplexé na xelu Sénégalais yi ci bëri. def na lu bëri mais tey su ma doon natt lu président Macky Sall def il a fait plus que maître Abdoulaye Wade dans beaucoup de secteurs te sans parti pris. tey suñ ko nattee rek di nga xam ne dëgg-dëgg def na lu bëri. léegi lu fi war mooy ñaan ko gunge ko boobu mu pare mandat am ñun suñ biir waa Benno waa APR ñu xool na la ñu organiser yeggali liggéey man loolu laa gëm mais loolu bëggu leen a dem quoi non loolu laa gëm en interne man APR àggale mais sans le président Macky Sall xam man boog man je xam c'est personnel je dis pas man boog je dis le président dafa liggéey ba tollu fenn fii soo liggéey ba tollu fenn fii bon produit comme soo yoree sa benn produit rek mu dem ba phase de maturité am na fenn foo xamante ne lenn moo ci topp après la phase de maturité peut-être ni ñu ko jaagee rek le déclin mais yegguñu ci déclin lenn lañ bëgg mooy oraam ak barkeem mu des fi te luy yéegali liggéey bi mooy ñu mën a xool alternative si suñ biir ginnaaw buñ ko waxtaanee alternative si suñ biir pour yeggali liggéey président macha allah waaw loolu laa gëm man mais en tant que responsable politique APR à Ouest Foire est-ce que yaa ngi jàppale jeune Ouest Foire bon vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax au-delà même de Ouest Foire ñu ngi ànd ak ay xarit yu bëri parce que lu ñu gëm mooy nit fi nga nekk rek war nga mun a ñëw commencer nga def ci dara parce que on peut pas tout attendre de l'État lépp li nga mun ko apporter un temps soit peu war nga ko mën a defal sa mbokku jullit wala sa mbokku citoyen te bon avec notre citoyenneté en bandoulière boog def nañ lu bëri mais maa def li loolu moom duma ko mën a waxee daal mais bokk nañ ci ay mouvement aussi ak ay association yu bëri d'ailleurs ci plateau bi vous me permettrez de dire bokk nañ ci benn mouvement boo xamante ne ñu ngi koy togg di ko def mooy jeunes yu bëri bokk ci fii ci réew mi ak ci diaspora bi ñu dippee ko ëllëgu réew mi loo xamante ne dañ bëgg activé wu ci yenn yu bëri ba jamono jii nii rek ñu ngi xool nu ñuy jàppalante ak suñuy ay rak ak éducation yu ñëw pour l'achat de fourniture mais au-delà même essayer de partager de nos différentes expériences comme su jotee ñenn ñi suñ biir am na ci ay professeurs dinañ mën a dispenser ay cours gratuitement ñu ngi koy jéem a def un peu partout ci yu ñu nekk d'ailleurs à Ouest Foire déjà am na ñenn ñu fa nekk ñoo xamante ne dañoo pare pour ñëw gratuitement jàppalante ñenn ñi en cours de renforcement parce que dañoo gëm ni yenn yi sax sàkku xam-xam ni ñu ko waxee rek jihaad la mais nga xamal ko ku ko xamaloon sarax la comprendre nga te partage la rek mbir yi loolu la rek partage d'expérience la ak partage de lu bëri daal li ma xam mun ko partager ak sama nawle ci jaam ak salaam daal li ma mën tamit mun ko jëlee ci yow wala ci keneen ak keneen ma mun ko ñëw indil ko ñun ñi mun ci bénéficier ñun loolu lañ gëm. moo tax nga tuddee ko ëllëgu. non ñu tuddee ko parce que xam nga c'est en toute collégialité xam nga. mouvement bi ngay tuddee ko laay wax. non ñu tuddee ko ba xam nga ñu tuddee ko moo gën ma tuddee ko. ñu tuddee ko mooy dañoo toog ñu xalaat ci ay axe programmatique xalaat ci yenn yu bëri. mais ñun lii. war nañ mën a commencer suñu biir am yenn yu bëri ñu mun ko def ci différents secteurs jàppalante ci ak suñuy nawle ak suñuy mbokk parce que tey sooy bëggee wax nit ñi bëggu
nit ñi wuy si la pour man da nga ko nar a da nga nar a jiite par l'exemple. Suñu koñ yi dafa laaj ñu defar ko suñu koñ yi dafa laaj yenn yu bëri ñu def ko te war nañ ci mën a taxaw. nekk ay sentinelle déjà si suñu fu ñuy dëkkee daal. te loolu yaakaar naa waa Ouest Foire ñu may dégg bëri nañ ci combat yu bëri yu ñu ànd ak ñoom porté ko sans la casquette de politique. mais simplement de résidents et d'habitants de l'Ouest Foire. àndandoo ko ak ñëpp ñu defandoo ko xeex ko c'est l'occasion di nuyu ñëpp. ñu dëkk ci Ouest Foire ci cité nouvelle yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. ok merci beaucoup Moussa Cissé bu fekkee ne nag am na loo xamante ni tamit bëgg ko ci yokk rek nga yokk ko ci. bon xanaa di leen sant di leen gërëm benn yoon. ci invitation beeg yooyu. di wax ni encore une fois bon c'est un message rek bu ñu mën a lancer. mooy ndaw ak foo munti nekk da nga xam ne na nga sàkku xam-xam mais ginnaaw xam-xam aussi nañ ko adossé tam ci ay valeur ay jikko bu ñu nangu benn mag li may wax mag mooy responsable politique boo xam ne koo xamante ne sa dund lu bëri def nga ko lu bëri jàll na ci yow di la yóbbu ci loo xamante ne ëllëg si biir da ngay rëccu parce que dañuy wax ne ci lu ci bëri naw yi la ñuy utiliser su politique jotee su yu bëri jotee ñu utiliser leen ñuy sànni xeer wala ñuy def loolu te pourtant après suñ nekkee si ay jafe-jafe seen waajur yi rek ñooy sonn naw war na bañ ku koy saagaloo ku koy sànniloo xeer ku koy def loo xamante ne jàpp na ni lii baaxul soo toogee rek nit ku ne war nga xool xam ne moom mii rek ci jëm boppam du ko def di ñaan itam responsable politique yi ñu indi dal ak yar mun a débattre ci loo xamante ne day yokk réew mi mais pas ay débat yoo xamante ne amulu ñu njëriñ mooy ay débat yoo xamante ne vraiment ça n'a pas de sens di xaxaar di def yooyu noonu quoi ça doit être un débat contradictoire où beaucoup d'idées la ñuy ñëw teg di ko proposer après ñu xool lu gën a gën rek ñu appliquer ko loolu rek la ñuy ñaan yàlla ginnaaw loolu ñu ñaanal Sénégal yàlla def fi jàmm ak xéwal ndax vu luy xew ci yeneen dëkk yi de la sous-région comme li nga xamante ne xew na Burkina Mali soo xoolee léegi Guinée aussi nga xool ko ci dëkk yooyu noonu instabilité bu ci nekk ñu ngi suñu dalul ñun tuuti bu ñu jàpp ni waaw dëgg la maam yu baax yi ñu ngi fi ñaanal nañu waaye maam yu baax yi suñu lay ñaan tam da ngay dimbali ku lay ñaanal mooy nga nekk ci li la war daal mooy maanaam am na leen loo xamante ni bu ñuy yóbbu suñu ambition ci ay combat yoo xamante ne du baax du indil dara réew mi lu dul fitna ak loo xamante ne dëgg-dëgg du doon jàmm ndax sénégalais jàmm la xam teraanga la xam teraanga boobu nañ ko sàmm daal loolu lañ doon wax suñ koy pour tëj daal ok merci beaucoup Moussa Cissé donc chers internautes amis fidèles ñoo ko gisandoo ñoo ngi àndoon nag ki nga xamante ne nii mooy Moussa Cissé di responsable politique APR à Ouest Foire du ñu def nag du remercier ki mu àndal remercier leen aussi yéen ñi nga xamante ne yéen ngi doon seetaan allez ciao merci beaucoup